na leen di nuyu bu baax a baax. ne mi ngi leen di nuyu bu baax a baax. di jotal ak cant goo xam ni. ne di jotal ak cant goo xamante ni. ñun jëwriñ yi fi ne. nee na ñun jëwriñ yii fi nekk. muy sëñ Assane Thiam. muy sëñ Assane Thiam. ak sëñ Samba Diaw mii. ak sëñ Samba Diaw mii. ak man Ibrahima Sène mii. ak moom mii Ibrahima Sène. dañuy njëkk a jiital sunu cant ci yéen. nee na dañuy njëkk a jiital sunu cant ci yéen. ak sëriñ Maykor Diouf. ak sëriñ Maykor Diouf. di leen sant bu baax. ne di leen sant nag bu baax. ndax kat liggéey bi dañ ko yàgg ànd ak yéen. ndax ne liggéey bii kat dañu koo yàgg ànd ak yéen. ba nu ko sëñ Cheikh santé ba léegi. ne bi ñu ko sëñ Cheikh santé ba léegi. ba sëñ Thierno Ndiaye mii jot ci ndigal. ba sëñ Thierno Ndiaye mii jot ci ndigal. ànd ko képp koo xam ni. ànd ko képp koo xamante ni si. yaa ngi ànd ak moom ci liggéey bi. yaa ngi ànd ak moom ci liggéey bi. loolu dafa yàgg. ne loolu dafa yàgg. te saa buñ leen ko joxee. te saa yu leen ko joxee rek. sëñ Thierno soññee ko. sëñ Thierno soññee ko. ci ndigalu sëriñ Cheikh Mbacke. ci ndigalu sëñ Cheikh Mbacke. moom sëñ Saliou. moom sëriñ Saliou Mbacke. nanu ko bëggee. nanu ko bëggee. sëriñ bi tànne ko ni. sëriñ bi tànne ko ni. noonu ngeen koy defee. noonu rek ngeen koy defee. ndax sëñ bi moom. ndax sëñ bi kat moom. liggéeyal sëñ Tuubaa ko fi bàyyi. moom day liggéeyal sëñ Tuubaa rek moo ko fi bàyyi. ak jaamu yàlla. ak jaamu yàlla suñu borom. ñu di ko ñaanal. ñu di ko ñaanal Mbacke. mu yàgg fi lool te wér. mu yàgg fi lool te wér. liggéey bii nag. liggéey bii nag. ñu ngi ciy sant sëñ Thierno Ndiaye bu baax. jëwriñ ne ñu ngi si sant bu baax sëñ Thierno Ndiaye mii bu baax. ndax xam ngeen sëñ Thierno tey jii. ndax xam ngeen ni sëñ Thierno tey jii. am na ñaari ngant yoo xam ni. ne am na ñaari ngant yoo xam ni. mënoon na koo teree ñëw tey. ne mënoon na koo teree ñëw fii tey de. ndax ñaari ñu wàññi ko. ndax ñaar ñu wàññi ko ñoo xamante ni si dañoo wàccub liggéey. ca quartier ba. ca quartier ba. loolu ngant la woon. loolu day ngant la. waaye liggéey bi sëñ Touba nag. waaye ne liggéeyu sëñ Touba day. deret la ci moom. ne deret la ci moom. ndax ca waajuram wa. ndax ne ca waajuram wa. sëñ Omar Ndiaye la. sëñ Omar Ndiaye la. kon nag. sëñ Thierno mii. sëñ Thierno mii. nii la mën a mel. nii rek la mën a mel. liggéeyal sëñ Touba nag. liggéeyal sëñ Touba nag. ci lañ ko yàgg a xam. ne ci lañ ko yàgg a xam. saa bu ñu ko soññee. ne saa yu ñu ko soññee rek. lu mu jàppoon. dina ko bàyyi. ne dina ko bàyyi. ñëw ci liggéey bi. ñëw ci liggéey bi. ànd ak mbooloo mu bari. ànd ak mbooloo mu bari. xam ngeen ni mbooloo mi tey jii. xam ngeen ni mbooloo mi tey jii. mënoon naa gën a bari nii lool. ne mënoon naa ëpp lii lool. waaye la fa xew. waaye ne xew-xew yooya fa xew. ñëpp a xam ne ngant la. ñëpp a xam ne loolu ngant la. ñu amoon yéene ñëw ñu bari. ñu amoon yéene ñëw ñu bari. yàlla dogal na ñëwuñu. yàlla dogal na mënuñoo ñëw. waaye seen yéene agsi na. waaye seen yéene agsi na. sëñ Thierno. sëñ Thierno. tey jii nag. tey jii de. dafa am ñoo àndal liggéey bi. dafa am ñoo àndal liggéey bi. ndax da nga ne woon ñu soññee ko bu baax. ndax da ngaa waxan ñu soññee ko bu baax. muy waa ñetti guy yi nga xam ne. muy waa ñetti guy ñi nga xam ne. dañoo ñëw ci liggéey bi. nee dañoo ñëw ci liggéey bi sëñ Saliou. ànd koog yow. ànd koog yow. ànd koog mbooloo mi. ànd koog mbooloo mi. pas-pas bi. pas-pas bi. ak pasteef bi. ak pasteef bi. ak yéene ji. ak yéene ji. wax dëgg yàlla. wax dëgg yàlla. lépp rafet na. lépp rafet na Ndiaye. ànd ngeen ko ànd bu rafet. ànd ngeen ko ànd bu rafet. day bëgg a guddi nag. day bëgg a guddi nag. te dañuy gàttal. te dañuy gàttal. xanaa. dañ ciy tudd rek. dañu ciy tudd rek. ñaari jëwriñ yi nga xam ne. ñaari jëwriñ yi nga xam ne. buñ leen tuddee rek. buñ leen tuddee rek. muy waa ñetti guy. muy waa ñetti guy. tudd nañ ñam àndal ñëpp. tudd nañ ñan àndal ñëpp. kan laa ciy jiital nag. sama jëwriñ ne kan la ciy jiital. soxna Mati Diop. ne soxna Mati Diop la ciy jiital. njiitu mbootaay la. ne njiitul mbootaay la. muy borom pas-pas. ne soxna Mati Diop muy borom pas-pas. ak ñi mu àndal. ak ñi mu àndal ñëpp. ak i dëkkandoom. ak i dëkkandoom. ak i mbokkam. ak i bokkam. ñëpp la àndal ñëw tey. ñëpp la àndal ñëw tey jii. bu loolu jàllee. sama jëwriñ nee na bu loolu jàllee. jëwriñ ji ci des. ne jëwriñ ji ci des. mooy soxna Aram Sall. ne mooy soxna Aram Sall. moom it njiitul mbootaay la. moom it njiitul mbootaay la. ñëw na ci liggéey bi. ne ñëw na ci liggéey bi. ànd ak mbootaay gi yëpp. ànd ak mbootaay gi ñëpp. ak i mbokkam. ak i bokkam. ak i dëkkandoom. ak i dëkkandoom. bëggoon nañoo lim ñëpp. bëggoon nañoo lim ñëpp. waaye dafa guddi. waaye ne dafa guddi. te ñi ci war a jël kaddu. te ñi war a jël kaddu. dañoo xaw a bari. te kenn ku nekk. te bu nu soñoon. sa yéene. nga ciy jëf. waaye nag. nii la ko yàlla dogale. nii rek la ko yàlla dogale. kon daal. cant. mënta paase cant. liggéey bi set na. sell na. dañ leen daan jëriloo. sëñ bi di leen jox njëriñ mi. njëriñ mi nag. jëri ngeen ko ba mu jeex. ngeen toppaat ci. boole ca tànn. kon day mel ni tey jii. ñaari liggéey ngeen liggéey. yàlla na ko sëriñ bi gën a jëf. gën a fal. gën a ful. ci barkeb sëriñ Saliou. yéene ji ngeen fi am. sëriñ Touba xam na ko. sëñ Saliou. xam na ko. liggéey bii nag. sëriñ Cheikh Mbacke mi ko fi indi. ndonga yay bay liggéey bi. liggéey ko ba mel nii. mënoon nañ koo yeggale de. waaye sëriñ Cheikh. bëgg ñoo dimbali. moo tax. mu jëlee gerte gi. xel koom. indi ko
ko Touba wàcce ko saam gi taalibe yëpp di ci jariñu mu bëgg bu ëllëgee ci kanamu Serigne Saliou Serigne Saliou taxaw seere seen jëf ci kanamu Serigne Touba loolu rek moo tax waaye ndongo ya ko bay mën nañ koo liggéey dimbali ñu nag rek moo tax ma bëgg kenn ku nekk mu bëgg sab loxo tabbi ci liggéeyu Serigne Touba bi ndax ëllëg seere lay doon sa digganteeg Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf seen isaan kaddu yi bàyyi ko sëñ Ibrahima Seen moom Serigne Saliou mi ngi noonu tubarkalla kon su ko defee sëñ Abdou Ciss Ndiaye rek moom la ñuy jox kaddu gi. fi teew ñëpp ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo yi sëriñ si fi teew ak soxna yi di ñaan itam suñu borom liggéey bi nga xam ne moom lañ fi liggéey suñu borom nangu ci barke sëñ Saliou mi nga xam ne si mooy fondation liggéey bi démb dama waxoon ne liggéeyal sëñ Saliou de nun ñëpp la war ndax lim ñu waree tax na mën nañ koo leeral Touba Njaareem gi nga xam ne si moom képp ko fa dëkk am fa kër sëñ Saliou moo tax nga am ko te ba mu koy joxe booba am na ñoo xam ne sax ñaar téeméer yéen ca doon laaj joxewuñ ko ca kër ga nga fa am fi mu toll fukki million mayu la kon sant boobu ñu ko war a sant egsi na ci lii nga xam ne si moom lañ ko liggéeyal ci jëmmam jë xam ne si moom rek moo tax kon ñu ngi ñaan suñ borom kii ko fi yàlla nekkal yàlla na ko suñ borom defal lépp lu mu bëgg ci liggéeyal sëñ Touba beneen bitim mooy sëñ Thierno Ndiaye mi nga xam ne moo tax ñu nekk fi ndax buñ fi liggéeyee jëmmam moo tax ñu liggéey fi ndax moom lañ jox liggéey bi ñu jàpp ci kon moom it ñu ngi koy ñaanal gërëm ak tawféex lépp lu mu bëgg a liggéeyal sëñ Touba yàlla ko suñu borom jàppale mu ñi ngi sant jigéen ñi di sant man sama particulièrement maa ngi sant sama waa Daaru Tanzil gii nga xam ne si lépp lu nu woote ñu ñëw ci mbootaay yëpp a ñëw mën naa ci lim Marambad ak mbootaayam njole bopp Ndey Saar maam Fatou Seck Kiné Ndiaye maam Fatma Diaw Ndiaye Ñang mën naa ci lim yëmm siise li may ñi may lim du jeex loolu lépp nag sama jëm ak jëmmi Thierno Ndiaye ji moo leen nag am na ci ñoo xam ne si tey jii ba léegi buñ àggee dañuy togg reeru minuit la ñu jox waaye liggéeyal sëñ Tuubaa moo mel noonu jaral na leen kon yàlla suñu borom faama ak jëmbu sekk ak ndaw si ñaan sax ñi ma koy wax ñooy moom it damaa yéex a jot ab listam waaye ñoom ñëpp a ñëw kon Thierno ñi ngi la xamal Daaru Tanzil ñaari oto yu mat yu ko ëpp sax ñëw na ci jëmmam sama jëmm ak jëmm sa jëmm ji moo tax kon itam na nga xam ni loo leen jàpp benn bëgg naa nga jàpp leen ko fukk man Daaru Tanzil gi ma nekk laa xam wax dëgg yàlla loo ko woote ñu ñëw kon yàlla suñu borom jàppale guddi na nanu jàpp ne liggéey bi àgg na nin ko bëggee woon ndax kon dañoo jëriloo woon ñu jëri tànn mel na nun leen waaroon def nañu ngërëm liñ ci war a am itam yàlla na ko suñu borom may ci barke Sëriñ Tuubaa bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki Touba mbokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw noo ngi leen di sant bu baax a baax di leen nuyu ngir jëmmi sëriñ bii nga xam ne ginnaaw yàlla moo nu fi indi muy sëriñ Thierno Ndiaye maa ngi wax nag ci turu notable yi ak délégué de quartier yëpp di leen sant ndax yàlla daa dogal Thierno bi ko sëriñ bi joxee dëkk bi mu tànn ay doomu aadama boole leen ak moom koñ bu ne mu dugal fa nit def ko délégué de quartier ñu ànd ak notable yi ak ndeyri mbootaay yëpp kon bu ma limee juum maa ngi nuyu ñëpp di leen sant baax leen gërëm di xam ne nag comme ni ko Thierno waxee rek mën naa gàtt ngir jëmm ji nuy liggéeyal royukaay la woo xam ne wii ku roy ci moom say wax du bari te sa jëf dina bari muy sëñ Cheikh Saliou Mbacké waaw jëf ja bari na lool rëy na lool mën naa ci lim jumaa yi mën naa la ci tool yi mën naa la ci dong yi mën naa ci lim daara yi sëñ bàyyi woon yaakaar naa li ko Cheikh Saliou bàyyil wallahi asim booy yóbbu na ko foo xam ne fii sëriñ ba àggu foon
kon noonu leen ñaan yàlla guddalu aw fanam te wéral ay cëram jëmm jooju moo jaral liggéeyal xam ngeen ne man de wóor na sëñ Bamba 6 heures de matin laa yeewu xëy na teel naa ñëw ndax oto bi moo ñëw ak siwut kër ga gaare waaye mbooloo mi ma àndal Cerno mii miin na ma yaakaar naa ku miin pencum Cerno Njaay xam nga bàyyi tafaa jóg alom ga lépp lu mu wootee lu ne waat naa ci Rasulullaay benn jëmmi doomu aadama moo fay man wax amu fa te nii mu def it saa bu ñëwee seere ci doomu aadama yi ak nuyu leen sant leen daf may jox micro ma di ko def kon Cerno maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal xam ne fi nga teg sa tànk rek la mën naa waat ci Rasulullaay yi ne yaa ngi ci ndigal yaa ngi liggéeyal Serigne Touba te boolewul dara ki wax boolewul dara ki xuloo ki tontonte yow sa jëfa lay tontul sang yu tedd yu baax yii nga xam ne yàlla boole na la ak ñoom ñu nekk ci dëkk bii kër yi yëpp rek laa wax kër goo ci dugg Cerno Njaay ci jëriñu la bokk booy woote moom ngay woo boo la ngay def bu tëlee wat naa ci Rasul lay da nga koo xamut wala woo waaye Cerno lu mu tàmbali lu ne wallahi asim ndax da koo ji ci doom aadama yi ko yàlla booleel lekkut bàyyi leen defut bàyyi leen te wóor na Sëriñ Bamba guddi ak bëccëg mi ngi nimmi ko nit ñi mi ngi xool ni ñu gi doole yi bu dee dëj la bu dee ngénte la bu dee céet la ak lu mu mën a doon si ko da doon baagante tey jii fii ak fii ni ko sëñ bi waxee rek waaye Cerno wax ji mën naa bañ a bari ñoo ngi lay sant bu baax di la ñaanal li yen bii nga yenu du ma ne yàlla na woyof de ak yàlla na diis gan waaye yàlla na ko àttan sab Cerno sab yen du woyof mënta woyof waaw li nga jële ci sa way jur jële ko ci Cheikh Saliou Bakke mu yen la ko nga jàppale ko ci liggéey xel koom sëñ Moustapha Lakaram ànd nañu ay remorque nga yor keroog Mbaye Touré ñoo yëpp ay remorque la ñu la jox ñu ànd ci foo dem ànd nañu kon daal naka jar wax ji jëtte ga baril sëñ Baye Jagal ñu ngi lay nuyu bu baax nag di la siyaar di la ñaanal yàlla ak sëñ Tuubaa fa nga bëgg yóbbu rajo bi ak télé bi yàlla na nga fa yegg yow it sawar booyut defe naa ne yëpp la xam noo ngi lay ñaanal bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. asalaamaaleykum. maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. xam nga Aziz sama dooma fii mu wax réeréw maa moom ci lépp ñun ñëpp Cerno ñi mu boole moom mi gone la ndaw du ko yàqal dara. waaye nag li may seetaane kàddu du wax jëmu foofu. dafa am jëmm yoo xam ne xamul leen. xëy na lay xam ne kenn ki xamul leen waaye nag ku woote ña la topp ña fa des yam ak ñooña du ngor du woote ëllëg jee Juuf yabal na fi mbooloom ab daayiraam Sëgër Jóob ñoo taa bala ca quartier ba jigéen ju baax la ju am mbooloo ju bëgg pësteef bëgg lislaam Faati Géey ndaw ñëw na maam ndaw làqoon na ku ne xam ne ko diggam ak Cerno ndax fu Cerno na dana ko fekk moo borom këram lu Cerno nay dox ak matériel léppam moo ko fa baax kon man loolu naa sant naa leen ñoom ñoo ñëpp. kon guddi na léegi wax ci moom mën naa bañ a gudd wax nag daa bokkut ak jëf ginnaaw bi sant yàlla sant yonent bi sant Sëriñ Tuubaa ñu ngi ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké si mboolem yàggal ko te wéral ko barkeb Sëriñ Tuubaa ak xalif général de Baye Fall ak mboolem njabootu borom Touba yi fi ne ci dëkk bi yëpp ak ñun dongo yi yéen waa Touba Njaareem nag bu dee da nga bëgg a dégg oma seen pay ndax 1991 la sëñ Saliou Gane gorom xel ko ñu ànd ak sëñ Moussa Lakaram ca dëjjim ëkk ma ak kilifa yi nekkoon yëpp sëñ Modou Moussa Dieng yàlla na ko yàlla doolu leer kilifa yi nekkoon yëpp ba tey lii ñëw at mu ne ngeen cëral ma ci ba ren rek xel koom ji gis ngeen lañ ca def buñ demee fukki tool la ñuy sas buñ ci xëyee benn bés mu jeex sëñ Moussa ne nañ dolliwaat Ceerno ma nañ dool ma ne ko nañ jox lépp mu ne déet Ceerno loolu ëpp ndax njaboot gi dañoo am ay yitte ñeent tool wala juróom benn tool lañ ko ci dolli ñu def ko nañ ko war a defee waaye nag jaarama suñu sang bu baax ba Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou nag ku ko xam li Alaaji Fàllu Mbacké waxoon rek doomi soxna àll ba àlluwa ja allahu akbar murit déwee ci ndigal bu tëbee tëba doo taseeg dara boo ko jegee tam nag bu tëbee raw la kon jërëjëf Serigne Saliou bi mu fi nekkee magam yu baax yi mu fi nekkee woon kenn ku ne xam na sa diggante ak yow ñu bari sax xamuñu woon Serigne Saliou ñu bari xamuñu ko woon
ngir ak dalam ak taalibeem ak lislaamam ak dimbali nag ndaw ñi surtout ndaw ñi amee nañ sëñ bi njukkal ñun doomi soxna yi fi nekk amal nañ sëñ bi njukkal ndax kenn ku ne cëral na la boo seetloo lii Touba Njaareem Daaru Tansiir jantu Nayem jantu Salaam Asiiru penc moo fa dem sëriñ bi dafa tànn bokki boppam yi kenn ku ne mu jox la ay kër yu bari ak penc Cheikh Sëriñ Touba yi du jër may lim ñëpp kenn ku ne mu jox la penc ay mbooloo mu baree bari man mii sëñ Basiir mii sama waajur ñett téeméeri kër ak fanweer ak ñett lu ko sëñ bi joxoon ak penc moomu mat sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou Mbacké mi nga xanti bi ni moo war a bis bi tey kenn ku ne xam na diggam ak lislaam kenn ku ne xam na diggam ak yar ndaw ñi kenn ku ne xam na diggam ak alxuraan ak mbokkam ak taalibe sëñ Tuubaa yi nga xanti bi ni dañu aju ci kër gi kon sëriñ Cheikh loolu dafay mel ne buñ ko tuddee rek tudd nañ lépp sëriñ Saliou ndax ku xam sëñ Cheikh xam ne li fi maam Cheikh Ahmadou Bamba nekke woon sëriñ Saliou Mbacké nekk woon ko loolu la fi nekk ba tey kon sëñ Cheikh bu wootee na ñëpp dañu war a ñëw ca ñëpp ñëw nañ kon nag na ngeen xam ne wax moom bokkut ak jëf rek am solo ndax maam Cheikh Rafal waxoon na ko na gaa yi wax ñuy jëf rek am solo kon jëf ji tey feeñ na waaye lépp nag ñu ngi sant sëriñ Cheikh mi nga xamante ni moo doon bis bi di sant nag sëriñ Assane Thiam di sant sëñ Samba Diaw Ibrahima Sène ak mboolem dong yi nga xëy ñoo xel ko ñu jàpp ci liggéey bi comme guddi la nag Alaaji Baye Diaw mi ngi nii moo defoon avant première bi kon dañ ko jox mu sànni ci kàddu waaye wax ci gudd jàpp gàtt jigéen ñi Touba Njaareem moom uma seen pay di lim nag daanaka du ko jar ndax kenn ku ne xam nga sama diggante yow ndax nit ku ne li sàcc gën a bañ moom la nit gën a bëgg mooy ku ko yëg te yëg ngeen may yëg naa leen kon nag jërë ngeen jëf ñu ngi leen sant bu baax di leen jox rendez-vous incha allah ngóobum xel koom ma bu ko yàlla ak yoon teg sëñ Tuubaa doolee bu ñu ko jógee itam bu ñëwee tee nañu jox tànn bépp ñu def ko mu ci am ñetti fan wala ñeent itam ñu def ko ni ko sëñ bi bëggee kon nag ñu ngi leen sant di sant chauffeur yi di sant góor di sant jigéen di sant ñëpp chauffeur yi nga xamante bi ñoo fi andoon oto yi nag kenn ku neen bu mu jaxasee client yi ñiy dugg ci oto bi kenn ku ne na yeb pom demoon na am pula yeb pom demoon ndax yëpp ay nit yóbbu leen ba ca ba kër sëñ Modou Gueye cañ dëkk Touba Njaareem loolu day indi ay lëj-lëj ca loolu laay bañ incha allah du ma jógee ca kenn des fi bu soobee yàlla jërë ngeen jëf ñu wax kaddu gi sëñ Baye Jagal mu sànni ci kaddu ñu yeewente ba beneen tam jërëjëf Adja Fama Fall ak Ndey Sow ak Maguette Gadiaga ak ñi nga xëy ñooy maire mbootaay yi ak Soxna Njëlo Thiaw ñoom ñëpp kenn ko ne moo seen tey jii dañ fi nekk di wax bu guddi waaye comme timis jot na te da ngeen war a toog reer moo tax ma xaw ko përi waaye li ma xam ci yéen bari na kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey jii la alxames ñaar fukki fan ak benn ci weeru février 2000 groupe Baye Jagal communication ànd ak Baye Jagal TV ñu ñëw fii Omar Ndiaye Murid Sadikh boobu nga xam ne ay jalooreem ak i ndamam rëy na lool ci liggéeyal Serigne Touba mu ñëw fii tey ànd ak mboolem waa quartier ba ak i xaritam ak i wëllëreem ak i soppeem ak i taalibeem ñëw fii tey ngir ndigalul Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou muy tànnum gerte mi ba kilifa yi dégg ngeen seere yi ñu liggéey ko ba liggéey bi sotti jëwriñ yi jottalante ay sant moom itam mu doon jottali ay sant moom Serigne Cheikhoum Serigne Saliou nag noo ngi ñaan suñu borom yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam waaye noo ngi ñaan itam mboolem jëwriñ yi laxasaayu ngir fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba te Serigne Thierno Ndiaye mii di ca kenn ku ràññiku sunu borom aar ko ba mu àggale ay mébétam ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba ci biir kër Serigne Omar Ndiaye waaye liggéey bi mu koy liggéeyal te ànd ko ak bokk yam bokkal nekk ca quartier dëkk bi ñuy wax Touba Njaareem noo ngi ñaan sunu borom kattanal ko te wéral ko te yokk aw fanam ba mu gën a àggale ay mébétam démb defe naa ne ay côté 22h la ma woo ne ma nga jóge Thiel ca liggéeyu sëñ Bassirou moom sëñ Abdou Khadir xam nga jóge Thiel démb ak Thiel ni mu sori ku xam foofu xam gasaan te barbaru doli ba fa la Thiel nekk ku fa jóge ca liggéey bu toll noonu ak coono yam ca daje ak fan yam fa def walbatikuwaat xëy siwaat fii xam ngeen ne loolu lu metti la waaye nag bëgg Serigne Touba loolu rek lay jariñ kon noo ngi koy sant di ko gërëm di ko mook ñi mu àndal lépp lu liggéeyal Serigne Touba di jariñ yàlla na ko ci suñu borom may ta may nu ca dayre yi nag ñu ngi leen di sant ndax dayre yi liggéeyam mënta rëy ba weesu dajaloo xëy si liggéeyal Serigne Touba maire yi mbootaay yi ñu ngi leen di sant ndax maire yi mbootaay yi seenub liggéey mënta rëy ba weesu bootante xëy si ci toolu Serigne Touba bii ngir làq ay ngërëmam association yi ñu ngi leen di sant ndax mënuñoo socci lenn lu weesu socci tool yi Serigne Touba yi liggéeyal ko ba làq ay ngërëmam Serigne Touba nag fekkoon na diine jot ci nun
kenn xamatul sax lu dagan ku ëpp xam-xam gën a bon ku jekk bew ku ñàkk wéy àddina fëkk sunu xol saytaane fëkk sunu xel ku jekku gàddu ak fetal di jàppi jaam ku bañ nga rey tubaab bi indi ay kënoom not ñëpp samp ay dëndëm gaa ñëpp fàtte la ñu xam bu dul woon ak moom diine fay lambi gamoo jëmoo leen aar géejug maayam bi moo fa jaar wiir julee nañu fa réer tey Mbàkke say jëf ak rëy moo neewi waxtu rëy jëf ku bëgg a wax day njëkk a jëf Ahmadou Mbàkke jërëjëf nun bala ay sa yaanu doy lee tax nu ñëw Mbàkke sa kër jëbal la mbooleem sunu mbir noonu lottu nan ca la nu war te bëgg te yàlla ngeen ji pay